mu daal di gane àdduna ci dëkk bii di Koungheul ay atam ak toll ci fanweeri at ak benn turam di wuyoo ci Mass Thioban ñu gën koo xam ci commissaire Thioban mu nekk ndaw lu am ay jaar-jaar mu ñuy tënkal fi mu jaar ba dégg turu commissaire. C'est commissaire Thioban, Mass Thioban, âgé d'une trentaine d'années, né à Koungheul dans une localité qui se situe à Kaffrine. Ma jàngee fa def fa sama cursus primaire scolaire avant d'aller à l'université de Saint-Louis en 2009, où j'ai fait des études de droit à l'université Gaston Berger avec une maîtrise et un DEA, puis def concours bi ñuy wax concours police bi nga xam ni peut-être ci biir sax dinañ am lu ñu ci waxaale. mu defee concours police dem fii ñu wax école nationale de police def foofu une formation de 2 ans. Après si lañ ma affecté fii ñuy wax commissariat central bu Diourbel, à l'époque commissariat urbain bu Diourbel, en tant qu'adjoint au chef de service. Et de passage di remercier et di rendre un vibrant hommage au commissaire divisionnaire Bassirou Sarr moom mi nga xam ne aussi après bi ma ñëwee Touba on s'est retrouvé. ci atum 2018 ci lañ daal di taxawal commissariat bu Touba Ndamatou ñu daal di koy tabb ngir mu daal di nekk njiit lii. En 2018 ñu affecté ma au niveau du commissariat d'arrondissement de Ndamatou mu nekkoon une nouvelle création. C'était le 27 octobre 2018 ñu indi ñi fii ci commissariat d'arrondissement de Ndamatou en tant que chef de service. Depuis boobu nag ñu ngi fii ci commissariat bi di fi liggéey jiite personnel bi fi nekk ci njiitu aussi commissaire spécial bu Touba. muy dellu si ci contexte bi nga xam ne ci la commissariat bu Touba Ndamatou daal di taxawee mu mel ni dëkk bu sell bii di Touba saa yu nekk yokkute gu mi am ci population bi kon jotoon na ci jamono jooji ngir ñu daal di gën a yokk sécurité bi loolu tax commissariat bu Touba Ndamatou daal di juddu ci jamono joojile. commissariat Ndamatou mu ngi juddu ci benn contexte boo xam ni c'est un contexte de sécurité qui était prenant. ñëw fekk fi ñaari service de police à savoir le commissariat spécial de Touba et le commissariat et le poste police de Gouye Mbinde. bi ñu fi ñëwee tamit li ko fi waral ñu teg ko fii mooy gisoon nañu Touba yeewoo na am beneen commissariat moo tax autorité bi lijjanti fi beneen commissariat de sécurité publique si màggal 2018 ñu inauguré ko moom ak escadron wu gendarmerie bi. C'est pour montrer simplement que volonté bi nga xam ni autorités yi amoon nañ ko ci pour ci maillage territoire Touba ak li ko wër parce que Touba c'est pas une petite ville, c'est une grande ville bi nga xam ni rëy na rëy boo xam ni il faut que ñuy di ko dolli ay jumtukaay surtout ci wàllu kaaraange. loolu moo waraloon inauguration bi moo tax autorités yi ñuy trouvé woon site bi inauguré ko le 27 octobre 2018. boobaak léegi toll ci 4 ans maanaam ñeenti at mu jot fee amal ay résultats yu am solo mook ñi mu ko àndal. on touche du bois bu ñu fi nekkee ba léegi ñu ngi jéem a def suñu kéemtulaay kattan ba nga xam ne mission yi nga xam ne moom la ñu sant digal ñu ko ñu ngi koy jéem a doxalee jéem a xool nan la ñuy def ba nga xam ni jafe-jafe askan bi dina wàññeeku ci wàllu kaaraange liggéey bi nag ci ñeenti at tey toll na ko. ba ñu ko commencé ak léegi bilan peut-être mën nañ ko ci def comme mën nañ ko ci ñàkk def parce que je me suis inscrit dans ce principe ne bilan moom nit ki mënul defal bilan boppam li ci ëpp solo mooy nee naa askan wi ñoom ñooy xool ba xam implantation commissariat bi diir bi ñu ko fi defee ak léegi ban jeexital la am mais xam naa ni diggante bi ñu ko fi defee ak léegi volume de travail bi chaque jour mi ngi gën di yokku. ci bile commissariat ñaata service la am ak bu ci nekk la ko tax a jóg moom commissaire Mass Thioban jot nañu ko leeral. moo xam ni loolu c'est l'organigramme du service baax na parfois nit yi xam ko parce que nit ñi dañuy ñëw ci commissariat peut-être amaana commissaire bi rek lañ xam wala dañuy dégg ñu naan commandant dañuy dégg ñu naan diw adjudant la et cetera peut-être mën na am ni xamuñu lu mu tëddee loolu organigramme la organigramme mooy maanaam nu ñu tënkee nu ñu tëralee kër. nan lañ tëralee commissariat bi dañ ko diviser ko ay pàcc dafa am ce qu'on appelle le commandant du corps urbain ou bien le corps urbain ci bopp ba day am ku ñu wax commandant corps urbain moom lépp li nga xam ni tey ay service d'ordre la ay manifestation gestion de la voie publique et autres moom lañ ko
moom lañ ko dénk. donc mooy ñi ngeen gis ñu sol ay tenue di nekk ci tali bi wala tey ngeen ñëw poste police ngeen fekk leen fa wala ngeen am manifestation wala ngeen am cant lu mu mënta doon ñooñ la ñuy mobiliser parfois en renfort avec les GMI ñoom ñooy ñëw pour assurer ce qu'on appelle le service d'ordre. kon donc commandant corps urbain moom mi nga xam ne moo nekk ci moom mooy def travail boobu noonu ak ay éléments am yoo xam ni sont tout le temps en tenue. ci wet gi am na ce qu'on appelle la police judiciaire ñoom seen liggéey mooy saytu plainte yeeg enquête yeeg yi nga xam ni di jóge tribunal wala plainte yi nga xam ne dañ koy def ci commissariat def enquête xool nit yi li ñuy tuumal keneen ki am naag amul recherche de preuve jébbal ko yoon ci ñooñu ci seen liggéey am na ce qu'on appelle une brigade de recherche boo xam ne dañ fay jàppale mooy ñi nga xam ne duñu sol tenue et très souvent gars yi dañuy natable dañuy yaakaar ni amuñu liggéey mais amaan na ñoom ñoo fa ëpp liggéey parce que ñoom ñooy def liggéey boo ëpp solo ci commissariat de sécurité publique ñu la ñuy appeler communément les BR mooy ñi nga xam ni duñu sol tenue. ci côté loolu aussi tamit am na un secrétariat wala des enquêtes administratives yoo xam ne dañ koy def comme ku bëggoon def association wala nga bëggoon a def ndaje autorité administrative bi dafay envoyé fii ay enquêtes yoo xam ne c'est des enquêtes administratives yoo xam ne dañ koy def et très souvent mën na nekk ay enquêteurs ñoo koy def comme aussi mën na nekk ni au niveau secrétariat tamit mën nañ ko def. am na tamit li ñu wax ci commissariat section accident yoo xam ne ñoom ñooy occuper tout ce qui est accident bu am muy matériel muy accident mortel wala muy accident corporel ñoom ñoo koy saytu ñoom ñooy dem def constat bi yooyu yëpp am na fi. am na tamit récemment benn bureau boo xam ni section CENI la muy carte d'identité xam ngeen ni carte d'identité droit la nit ku sénégalais bu nekk war naa am carte d'identité loolu tamit aussi autorité bi fekk si nañu si ba defal ñu fi benn bureau kii nii section CENI section carte d'identité ba nga xam ni depuis quelques mois nit ñi mën nañ ñëw fii déposer fii mais une nouvelle demande lañ jël le temps que ñuy doxal pour mën a jël ay duplicata mooy ñi nga xam ni seen ay carte d'identité dañoo réer ñu bëgg amaat yu bees. logique bi police nekk mooy def ba nga xam ni accueil bi mu nekk accueil bu mucc ayib et très souvent l'autorité daf ñu koy rappeler que ñu jox ko benn dayo boo xam ni bu am solo la parce que nit ki ñëw commissariat très souvent njàqare moo ko fi indi et il est tout le temps bien nga accueillir ko dalal ko orienter ko. nga xamal ko lu mu bëgg su nekkul lu mën a nekk tamit mën nga ko xamal ne lii de nekkul fii lay amee nga orienté ko wax ko fu mu ne parce que comme nu ma amee habitude di ko wax rek l'accueil au niveau des commissariats de sécurité publique de façon générale c'est comme au niveau des urgences au niveau de l'hôpital nit ku fay ñëw ku ne njaaxare moo la fi indi kon donc war nañ ko mën a dalal ngoo xam ni bu ñëwee xelam dina dal ba nga xam ni problème bu amoon problème tamit dinañ ko mën a déglu laaj ko mu wax ba indi ñu amal ko ci saafara même bu amul saafara foofu noonu sax amaana wax ga may wax bu muy wax noonu amaana dina ko jëriñ wala dina dalal xelam ba nga xam ne bu delluwaatee fu mu jógee amaana dina fa am solution. ginnaaw yi la service yépp am ci bile bërëb seen njiit nekk commissaire bile mu ñuy xamal rôle am ci bile commissariat. son rôle c'est un rôle de coordination parce que ginnaaw xam nga nit ku ne mënoo nekk fépp loolu moo waral ñu wutal ko ay nit ñi nga xam ni day liggéey ak ñoom. moo tax très souvent dama koy wax su liggéey ba rafetee baax ci service bon parfois les gens ont tendance à l'attribuer au commissaire mais moi je me dis que c'est un travail de groupe travail de coordination la boo xam ni kilifa ba dina ko def ci kër ga mu ànd ci ak ñi nga xam ni mooy le commandant de corps urbain adjudant yeeg éléments yi ñëpp képp ku nekk fa nga nekk ngay doxal li ñu la jox le commissaire il lui appartient donc de superviser de coordonner de rectifier et d'orienter à chaque fois de besoin d'impulser ay directives aux éléments pour que ñu mën a di gën a joyante liggéey bi yaakaar naa loolu moom mooy son rôle et que ñun ñi tey nekk fii nii ci bopp commissariat on s'inscrit dans cette dynamique peut-être nag du ñàkk ay manquements yu am mais on essaie de faire essayer de redresser essayer d'orienter et donner des directives en vue d'améliorer à la fois les conditions de vie des éléments mais aussi fexe ba nga xam ni dinañ mën a répondre
quasiment aux attentes des populations, surtout en matière de sécurité. bile commissariat taxawaay bu muy amal ci population bi nekkee ci Touba rawatina ci gox bi di Touba Ndamaatu ak Kër Ñang ak lenn ci quartier yi ko wër loolu Serigne Sidi Ñang moom Serigne dëkk Awa Balla Ñang di kilifa diine ci gox bi di Kër Ñang jot na ci andi ay seede. waaw man la Serigne Sidi Ñang di doomi Serigne dëkk Awa Balla Ñang Touba Kër Ñang ñuy sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi di ñaan yàlla sëñ Muntaxa Mbakke yàlla yàggal ko fi may ko wér ak suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ nekkat fii ci Kër Ñang muy sëñ Maam Baara Ñang xalifa Cheikh Amadou Fadiama ak sëñ Xaadim ak njabootu sëñ Modou Fadiama yëpp. wax dëgg yàlla commissariat bi moom dañ ciy sant bu baax di ci am mbégte ndax njariñ la ci dëkk bi waaye nag njariñ la ci gox bii ci Kër Ñang waaw ndax li nga xam te ni moo leen wax lépp day lañ ca man seen kéemtalaay kàttan ñun yëg nañ gis nañ ni ña ngi koy def ni nga xam te ni moom la waree. ndax laata ñuy ñëw kenn ku ne gis na ni fi sàcc yi meloon ak ni agresseurs yi meloon guddi ca biñ ñëwee duñ ñu jeex na tàkk waaye bu doon téeméer la man na ni juróom-ñetti fukk yi dem na ndax guddi ñoom duñ nelaw waaw guddi gu jot seen oto yaa ngi rëbb fii. waaw tax man lu bari sama bët laa ciy teg wax dëgg yàlla ba ci fajar gi sax dégg nga boo teelee jóg da nga leen gis ñu nekk di yëngatu lañ man ña ngi koy def wax dëgg yàlla macha allah daal. muy ñëw ci lenn ci jikko yi ak commissaire Mass Thioban mi yilif bile commissariat. li gën ci àdduna la ko yàlla defal mooy yar ak teggin nit ki bu dee garaat la mën nañ laa boole ak sa garaat sax toroxal boo amul yar amoo teggin bu dee juddu la mën nañ laa boole ak sa juddu toroxal. boo amul yar ak teggin bu dee alal mën nañ laa boole ak sa alal toroxal bu amul yar ak teggin waaye commissaire Thioban moom am na bi yar am nay teggin am na ak dal li ko war daal lépp lam ci man kémtu lay kàttanam mi ngi koy def. yile résultat yu muy amal diirub ñeenti at yim fi nekk mu jàpp ne bile commissariat am na ak yokkute ndax ku xamoon ak commissariat Ndamaatu ci bi muy juddu ak ci jamono ji di nga xam ne ak coppite daal dina ci am mu jàpp ne jot na sëkk ñii di ay kilifaam gën koo bàyyi xel te gën koo daal di dooleel. li ma bëgg daal mooy moom nañ ko dooleel gi mooy yokkal ko éléments yi yokk oto yi suñ ko defee jàppale ko wax dëgg yàlla dana liggéey moom ndax ku ñeenti at ku fa ba muy dugg ci commissariat bi ku duggoon ci commissariat bi dem fa xool nam mel tey jii nga gis nam mel xam ne lii amul tànki ginnaaw tànki kanam la am mi ngi liggéey ñi topp ci ginnaawam ñu ngi koy liggéeyal jàmbaar dëgg la kon nag li may sant ñi nga xam ne ñoo ay kilifaam ne ca kaw jàmbaar ju mel noonu dañ koy may doole kon maa ngi koy sàkku ci ñoom dimbal ci ngir yàlla ak yonent bi jëmmi Sëñ Tuubaa ñu jàppaleel ñu ko. ginnaaw kàdduy kilifa diine gi lenn ci population bi jot nañu ko feelu di dëggal ay kàddoom. waaye ñun de lu ñu xam ci commissariat bu Ndamaatu bi liggéey bi rafet na ndax soo ñëwee ci point yi cag yi ñu pointé wu nii ci rond point yi ñi ngi liggéey bu rafet. contrôle bu tamit wax dëgg ñi ngi contrôlé ñi ngi doxal affaire bi wax dëgg rafet na daal. di sant bu baax nag commissaire bi. ak commandant bi ak ñi ci topp ñëpp ndax seen liggéey seen taxawaay ci Ndamaatu ak li ko wër ñëpp a ngi koy rafetlu ndax commissariat bañ nañ ko ba ñaari auto police lañ yor guddi ak bëccëg ñoo ngi ci terrain bi loolu tamit dañ leen koy seedeel ndax ñun ay taximan lañ heure bu ne la ñuy dox waaye heure bu ne ñoo ngi ci biir askan wi di dem ak a ñëw di def seen liggéey daal. wax dëgg yàlla bu dee nag ku dee sa ak sa bàmmeel loolu daal xam nañ ko ci ñoom. brigade bi durant 4 ans yi man mi wax man maay Mandiaye Sarr garage bi man maa ko sanc am na 20 ans. fii dañuy wax garage Baye Sarr kon nag léegi am naa fi 20 ans mën naa fi wax loo xam ne du dañ brigade bi mu fi nekkee 4 ans durant 4 ans yi amuñu benn naqar boo xam ne bi am nañ ko suñu digg ak ñoom. man maa ngi dëkk ci seen pegg waaye toujours seen surveillance moom dafay am toujours dañuy surveiller toujours. ci li ñu war a def dañ koy def. moom wax dëgg yàlla bu ñu fa demee moom dañuy taxawaloon ni mu waree man démb dong dem naa fa di fa lijjanti ay kayit carte d'identité waaye wax dëgg yàlla moom dañ kaa jàppale ma ca ba ni mu war a niñ ma ko war a defale de noonu lañ ma ko toppatoolee wax dëgg yàlla moom ñoo ngi leen di ñaanal daal seen liggéey barkeel. ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla seen taxawaay yàgg li ngeen fi liggéey rafet na trop ak ñun. waaw ñu ngi sàmm suñu kaaraange. ba mu fi nekkee ba léegi nii
ñun amuñu benn problème boo xam ne si am nañ ko ay jafe-jafe ci tali bi wax dëgg éléments yi mu yebal ci tali bi tamit ay jàmbaar lañu liggéey bi nga xam ne si moom la liggéey ci dëkk bi ñëpp ngi koy rafetlu wax dëgg yàlla parce que ñun suñu côté bi nga xam ne man côté boobu laa dëkk Kër Baye Laat mboolem ñu fa daan yar ay xar di am ay problème ak yooyu ak xale yi fa nekkoon def affaire banditisme fii ne kenn nekkatu fa kenn ku mu neex mën nga yar saxar quoi li cowaan daal rafet nañ li mu def moo brigade am yëpp rafet nañ li def wax dëgg yàlla. ginnaaw diirub ñeenti at yu bile commissariat daal di am ci dëkk bu sell bi di Touba ñu jot fee amal ay résultats yu am solo boobaak léegi ak yokkute gu rëy daal di ci am ci bile commissariat lu jiitu ñaari at ci ginnaaw bâtiment yi nii la meloon waaye ci taxawaayam akuk farloom ci atum 2022 ji daal di nay am yokkute bu baax ci ndigalal ay kilifaam alxemes ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre atum 2022 ji ñu daal di amal journée porte ouverte li waral bile initiative moom commissaire Mass Thioban daal di na ci dellu si. si ndigalu autorité yi naturellement dañu waxoon nañuy def journée porte ouverte à l'occasion des 4 ans de service ñu prévoir que le 27 octobre 2022 journée porte ouverte nag c'est pourquoi c'est une occasion pour ñun de communier avec la population de faire en sorte d'instaurer un climat de confiance entre askan wi ak police liñ ci fas yéene def nag il y aura un don de sang boo xam ni je lance un vibrant appel à tout le monde pour que ñu ñëw jéem a xool comment nan lañ mën a dimbalee hôpital Ndamatou ba nga xam ni dinañ fa am benn banque de sang boo xam ni tey bu jafe-jafe amee ñaanuñu ko ñu mën a dem si foofu noonu xool foofu ay compatibilité ñu jéem a dimbale ñoom parce que day am ay accouchement day am yeneen ak yeneen ay accidents et autres donc loolu moo waral ñu bëgg def don de sang pour au moins dimbale hôpital Ndamatou ba nga xam ne dina am benn réserve de sang boo xam ne tey bu dara xewee dinañ si mën a puiser pour jéem a xool nu ñuy sauver ay bakkan du loolu kese moom moo ko tax a jóg y aura aussi benn large débat sur l'accueil l'orientation les services de police concours police yooyu yëpp dinañ si ñëwaat pour ñi nga xam ne dañoo fas yéene def police wala def concours police si yenn banqaas lañuy jaar wala lan la ñuy jaar ak lan lañ soxla ba nga xam ne tey duñ ci am benn jafe-jafe liggéeyu police tamit dinañ si ñëwaat bu bis baa bu jotee xamal nit ñi lan mooy loolu police lan mooy liggéeyam ku nekk fa mu nekk lan moo si sa wàll si liggéey bi bu loolu weesoo incha allah si ngoon gi dinañ ci am ay yeneen thématique yoo xam ni fas yéene nañ ko waxtaanee ak askan wi lu mel ni sécurité routière xam ngeen ni fan yi ñuy génn nii wala yi ñu nekk nii accident de la circulation yi bëri na lool ñu fas yéene waxtaan ak nit ñi si wàllu sécurité routière duy waxtaanewuñu accident kese mais sécurité routière de façon générale la ñu waxtaanee lu nga xam ni mooy maanaam kaaraange si dawal beeg si dem beeg dikk bi dinañ wut ay nit ñi nga xam ne ay experts lañ ñu jéem see ñaax nañ ñu waxtaan seeg ñoom waxtaan bi nu mu gën a yaatoo bu loolu weesoo tamit dinañ waxtaan si délinquance à Touba ñu bëgg ko def genre waxtaan bu yaatu boo xam ne ku nekk dañ lay mën a nga wax sa xalaat bàyyi tamit les experts ñi nga xam ñoom ñoo ciy yëngu ñu wax si lan moo ci jafe-jafe yi lu tax Touba tey mu am une certaine sorte de délinquance yi nga xam ni lan mooy saafara wi fan lañ ci toll yan mesure lañ ci jël. aussi benn pàcc bu rëy boo xam ni yaakaar naa ni dinañ ci waxtaan ak waa occultisme ba nga xam ni ñu ngi fii ci diwaan bi boo xam ñoom lañ koy jagleel muy wàllu dorog boo xam ñoom dinañ fi ñëw waxtaan ci sensibiliser ci nit ñi yee leen ci ba nga xam ni ñuy xool nan la ñuy wàññee loraange bi nga xam ni mi ngi am ci diwaanu Touba ak li ko wër te dara waralu ko lu dul kii bi dorog bi ñi nga xam ni moom la ñu utiliser ak yenn variété de dorog ñoo fi am. di leen ñuy jaajëfal tamit bu baax di remercier autorités yi fi nekk en l'occurrence le commissaire spécial de Touba suñu collaborateurs yi commissaire spécial de Touba muy suñu kilifa di remercier le lieutenant de Guy Mbind mais aussi di sant di gërëm aussi les lieutenants yi nga xam ñu ngi fi nekk fii comme le commandant Dogo ak sous-officiers yi fi nekk ak commandant corps urbain yi fi nekk yëpp ñi xam ne ñoom ak ñoom ñoo bokk liggéey bi di si liggéey di sant aussi personnel bi yëpp si liggéey bi ñu nekk di def di leen si encourager di leen si féliciter parce que tamit bu fekkee dem nañ ba am ay résultats positifs bon ñoom la te aussi ñu ngi def ay efforts par rapport à ça ay rëq-rëq na mënul ñàkk mais rëq-rëq bu amee dañuy toog ñu rectifier jongante ko ñu xam ne lii moo ñu tax a jóg. à côté de ces remerciements aussi ñu ngi sant di gërëm aussi kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp
en l'occurrence le préfet le sous-préfet le gouverneur ñoom ñu ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di remercier aussi le maire de Touba ci collaboration bi di gërëm ñëpp di gërëm le khalife général sant sëñ Mountakha ci jàppandal bi aussi tam bi mu jàppale di sant aussi le porte-parole ci facilitation yi nga xam ñu koy defal ci liggéey bi ba nga xam ni peut-être ñu mun fay nekk fii pendant ces 4 ans di ci liggéey di lancer aussi un appel à tout le monde parce que travail bi c'est un travail de dynamique ñu gën see jàpp gën a ànd ak liggéey bi ba nga xam ni lii ñu sumb aussi pour cette nouvelle année ñu mun ko yeggali ci jàmm ba nga xam ni lii di kaaraange dëkk bi moo ñu ñor ñu mun ci am ay résultats voilà alors noonu les quelques mots que j'avais à dire di sant ñëpp di remercier ñëpp di la sant yow tamit ci sa disponibilité parce que à chaque fois de besoin yaa ngi ñëw et que yaakaar naa bi mooy 2e fois que nga ñëw di couvrir ce qu'on appelle peut-être 1 an la woon jusqu'à aujourd'hui 4 ans donc yaakaar naa la collaboration c'est une collaboration saine donc ñu ngi la ci sant di la ci gërëm bu baax a baax a baax